asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalalaat seen chaîne YouTube Ben Makhtar di wax ne rek am na ñoo xam ne ñu ngi may yónnee message fan yii yëpp di ma wax ne ma gëj naa leen jox ay secret nopp secret yuy dox si boole ay diggante neexal ay diggante te loolu tam si la bokk dëgg la nag fan yii yëpp maa leen jox ay secret kaaraange ubbeekaay pour mucc si cat làmmeñ yooyu yëpp maa leen ko doon jox. xam nga dafa am ñu bëri dañ naan ma xanaa yow noob rek nga xam man leen déedéet dafa nekk mbir moo xam si nit ñi ñoo koy laaj man toujours damay marché si fonction wu nit ñi lu ñu soxla loolu si loolu laay yëngatu toujours rek demande bi laay xool waaye nag incha allah rabbi à partir tey fii ba une semaine naa leen jox secret yu jëm si wàllu noob luy rataxal diggante yi lu neexal sëy diggante nag bu ñu ko waxee yaatu na diggante jëkkër ak jabar ñaar ñuy bëggante diggante ay patron employé am diggante ay xarit. loolu daal naa leen ko jox te da ngeen xam ne itam ñaan yàlla suñu borom rek moo koy nangu ñun lépp lu leen fi jox te ngeen defee ko comme ni ñu ko waxee ñu si gën a bëri nag dañuy woo dañuy sant joxe nga nangam def naa ko gis naa ci résultat waaye nag yàlla muy mottali ñun lépp luñ mën dinañ ko def lépp luñ xam secret yu leen fi jox yëpp xam naa ne bu ngeen defee bii jaalut bu leen defee beneen dana sotti kon nag def leen lépp bu fekkee nag mënoo leen ko buñ ci déggoowee yàlla dina dimbali ñu dimbalante si ndaxte man du ma sëriñ dama leen ko ba mu leer dimbalante ak jën moo ñu tax a jug rek. kon xam naa ñu bañ a tardé si loolu dañuy jug rek jox leen secret bi fii ba une semaine nag 7 jours naa leen jox secret tey suba ba ginnaaw suba ba 7 jours incha allah waaw ndax mbir mi gën a yaatu waaw kon baatu yàlla bi ngeen gis muy turu yàlla bi nga xamante ne nii bëri na ni muy ñëw muy yaawa duudu waaw turu yàlla bu am solo la muy yaawa duudu bi ngeen di bind 20 fois ñaar fukki yoon danga koy bind 20 fois waaye waaw yi ngay yaatal xam nga waduudu am na ñaari waaw. premier waaw bi ak deuxième waaw bi yëpp ngay yaatal yow nag sa tur du si dugg turu ki nga bëgg rek moo si dugg turu ki nga bëgg rek nga si duggal nga bind ko 20 fois bindal yaa waduudu 20 yaatal waaw yi bind si ñaari waaw yëpp turu ki nga bëgg tëj soo paree nag xawaatim bi xawaatimu waduudu la gis ngeen chiffres yi daanaka boo xoolee lu am puissance la léegi nag bind nga yaa waduudu 20 waduudu bi itam ñëw na da ngay jël lii itam bind ko. benn yoon comme ni nga ko gisee nii nga boole ko ak waduudu 20 bi nga bindoon bind si turu nit ki nga bëgg moo xam sa jëkkër sa jabar lu mënti doon daal dugal turam si waaw waduudu bi xaat bi bindeeku comme ni nga ko gisee soo paree nag nga boole lépp daf ko saafara ut parfum bi ñuy wax waduudu ngay ut moom rek moo si mën a ànd nga def ko si saafara bi di ko parfum yi wala nga di ko raayoo loolu kese la bu ko defee waxtu julli boo julli nga zikkër yaa waduudu 20 soo ko mënul nag chaque jour boo xëyee del zikkër wala pendant la journée ngay zikkër yaa waduudu 100 dégg nga mbir mu am solo la te am njëriñ kon xam naa ne ñu ngi yem fii suba dinañ ñëwaat jox leen beneen secret incha allah ñu ngi leen di ñaanal jàmm di saako ngeen ñaanal ñu ko ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.